Sénégal am ngeen président bu yaru. Sénégal am ngeen président bu yaru te am respect ci doomu aadama te am yëg-yëg ci diine. président Bassirou Diomaye Faye son excellence tey jii dama ko gis mu def jëf joo xam ne ku ñu yarul amoo yëg-yëg ci diine doo ko def. bi ñu jullee ba pare ci grande mosquée dama ko gis imam bi mel ni ku doon raam di ko nuyu. son excellence président Bassirou Diomaye Faye dal di jàpp loxoom yëkkati ko nuyu ko ak ñaari loxo saafuwanteeg moom doo toogaat. en tant que président de la république am na yëg-yëg ci diine, xam na bu baax a baax lan la ab imam di représenté ci diine, moo tax mu delloo ko cër bi ak respect bi. loolu ku ñu yarut doo ko def, waaye ku amul yëg-yëg ci diine doo ko def. yal na yàlla sàmm ko, yal na yàlla gën koo roof fit wu mu def rek.